أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه. mbokk jullit yi, fan yi nga xamante ni ñu ngi koy dund ci weer wi ñu nekk bokk na ci fan yi gën a màgg ci fan yi àdduna, muy fan yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala waat na ci giñ na ci téeréem bi ne wal fajri wa layaalin ashr, mu waat ci waxtu njël giñ itam moom borom bi subhanahu wa taala ci fukki guddi yooyu mu giñ. borom xam-xami tafsir yi ñu bëri ci ñoom nee nañ mooy fukki guddi yi nga xamante ni ñu ngi koy dund, muy fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski. Abdullah ibn Abbas jëlee si yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne amul jëf ju baax ju nit di def ci benn fan bu gën jëf ju baax ju muy def ci fukki fan yi. ñu laaj ko donte sax jihaad la ci yoonu borom bi subhanahu wa taala, donte sax xare la ci yoonu borom bi subhanahu wa taala mu defoon ko ci yeneen fan, ngëneel ga mu am du gën jëf ju baax ju mu def ci fukki fan yi. mu ne donte sax jihaad ci yoonu yàlla subhanahu wa taala, lu dul waa joo xam ne dafa génn jiital alalam ak bakkanam jëmale ko ci yoonu yàlla, lépp des ci yoonu yàlla. mu ne lu dul loolu bépp jëf bu baax bu nit defati ci beneen fan bu dul fukki fan yi, jëf ju baax ju mu def ci fukki fan yi moo ko gën. xadis boobu al imaamul Buxaari moo ko soloo. ci weer wii la borom bi subhanahu wa taala yoonalal jaam ñi ñu dem aji ji ci néegam bu tedd ba, ñu dem fa taxaw fa ci jaamu borom bi subhanahu wa taala, màggal diine yàlla subhanahu wa taala, wuy woote ba nga xamante ni suñu maam Ibrahim yëkkati woon na ko ca bërëb yooya. waaye moom borom bi subhanahu wa taala mu yoonalal tamit ñi nga xamante ni jàppandiwul ci ñoom ñu fekk taxawaay yooya, ñu ànd ak ña nga xam ne ñooy aj ci jamono jooja, moom borom bi subhanahu wa taala yoonalal leen mbir yoo xam ni dinañ ci ànd ak ñooña ci di màggal yàlla subhanahu wa taala, ci rey goo xamante ni dinañ ko rey tuur deret, bu ñuy tuur deret ñu yëkkati ci kàddu yàlla subhanahu wa taala, ak ay xeeti tudd yàlla yoo xamante ni dañ ko tudd yàlla ci fan yooyu di ci yëkkati suñu kàddu, mu mel ne comme dañuy ànd ak ñoom ci ñoom seen taxawaay yooyu la. loolu moo tax yonentu bi alayhi salaatu wasalaam ne koo xamante ni fas yéene naa rey bu weeru tabaski teroo na jàpp boppam ba bu mu dagg lenn ci kawaram, bu mu dagg lenn ci ay wewam. loola li tax mu sant ko mooy dafay mel ne comme dafa armal, dafay mel ne comme ku nekk ci armal, ndax fekk ji bu muy fekk ji ña nekk ca kër ca néeg bu sell bale di jaamu yàlla subhanahu wa taala, fekki bu mu leen di fekk ji ci seen taxawaay yooyu la. moom yonentu bi alayhi salaatu wasalaam mu yoonale ci am képp koo xamante ni fekkewuloo taxawaay ba ñuy taxaw ca juróom-ñeenteelu fan ci weeru tabaski bi ca arafa, fekkewuloo ko moom mu yoonalal la nga woor bis boobu, ndax dafa tere woon nit woor bisu arafa ci arafa, naha an sawmi arafa bi arafa, ki nekk ci arafa du ko woor. waaye koo xamante ni fekkewul taxawaay booba mu àndaat ak ñoom tamit ci sàkk ngëneelu yàlla subhanahu wa taala ci moom mu daal di woor bëccëg boobu, woor bis boobu. mu ne woon bu ko nit ki wooree dinañ ko jéggal bàkkaari ñaari at mi nga xamante ni jàll na ak at mi nga xamante ni mi ngi koy dëgmal. mu nekk ne nag ren bis bi nga xamante ni ci la ñuy woor arafa, ci la nit ñi di taxaw arafa, ñi fa nekkul di ko woor, mu nekk sunna bu yonente bi alayhi salatu wasalaam yoonal ne dina faral nit ki bàkkaari ñaari at mi jàll ak at miñ dëgmal, dafa tombe ak bisu samedi. te dañoo toxal jële ci yonente bi alayhi salatu wasalaam ci xadisu Samma, mooy xadis bi Abdullah ibn Busr solo jële ko ci Samma, yonente bi alayhi salatu wasalaam tere woon woor samedi, ne bu leen woor samedi lu dul ci lu ñu farataal ci yéen. dem na sax ba ni koo xamante ni xëy nga amuloo loo dogee sax, boo doon jël damm ci garab daal di koy yëy ngir dogee ko sax nee na nga ko def ngir bañ a woor samedi. xadis boobu alimam Ahmad solo na ko ak ahlu sunan al arbaa, muy xadis boo xam ne xadis bu xaw a bëri coow la, ndax xadis bi taxu koo dëgër loolu ci wéram. dem na sax ba alimam Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri moom xadis boobu dafa daan wax naan xadis ximsi la, dafa mel ne ku ko daan rejeté daawa ko jëfee. alimam Malik nee na xadis bi kadib, nee na xadis bi njuumte la, ndax li ko waral mooy dañoo gis ne xadis bi
nettali gi dëgërul na am waaye li warook moom ci ay xadis yoo xam ne dafay tax nit ki mën a woor samedi dafa bari loolu moo tax al asram ne al imam ahmad li tax mu jàpp ne wares naa mën a woor samedi mooy dafa gis ne xadis yi ñëw ci woor samedi yépp dañoo wute ak xadis bi te xadis bi dèjà dëgërul comme ay xadis yu wér yenn yi sax ñu ngi saxiixul Buxaari ak saxiix Muslim ñëw na di wane nit am na ci benn anam bu mu mën a wooree samedi te xadis bi taxu koo dëgër loolu moo tax ñu bëri ci ñoom jàpp ne am na anam bu ñu war a mën a wooree samedi loolu moo tax ñu bëri ci ñoom xoolaat kon tere bi ban dégg-dégg lañ ko war a jox ngir bañ a yem rek ci xadis bi comme gis nañ lenn loo xam ne dafay waroo ak moom moo tax boo delloo ci borom xam-xam yu mag yi nga xam ne borom xam-xami xadis yi nga xam ne ñoom ñoo taalif ci dajale xadis yi ci ay téere muy asxaabu sunan ñi nga xam ne ñoo dajale ñu tuddee xadisul ahkam ñu bari ci ñoom seen taxawaay ci xadis bi da nga ciy déggee ne lañ ca déggee ñoom mooy ne xadis bi dee su ko jël sukkandiku ci ne ala mikk deesul woor bi su samedi waaye lañ ci namm ci tere ba ne bu leen woor samedi bi mooy nga jublu ko nga taamu ko di ko woor comme ne samedi la nga woor ko ndaxte samedi la leneen waralu ko lu dul samedi bi mu nekk samedi nga xam ne da ngay mel ne ku koy màggal loola ñoom ci lañ delloo tere bi ñu bari ci ñoom alimam Abu Daawud bi mu rotalee xadis bi ci sunan daf ne xadis bi mansuux la mooy xadis la boo xam ne kenn jëfeetu ko dañoo bàyyi jëfe ko waaye bi mu koy rotal itam buntu ba nga xam ne ci la ko rotal daf ne buntu bi lim ko tiitaree mooy buntu boo xam ne dañ ciy tere nga taamu samedi di ko woor noonu la ko tuddee daal di ci rotal xadis bi kon loolu day wane ne dégg-dégg boobu la am ci xadis bi alimam Abu Isa Tirmidi itam bi muy rotal xadis bi ci buntu bu mel noonu la ko rotal daal di pare bi mu rotalee xadis bi ba noppi mu ne tere bii ñu tere ci xadis bi dégg-dégg bi nga xamante ne bi moom laa ci am mooy nit taamu bisu samedi daal di koy jubloo woor ngir màggal ko nee na dégg-dégg boobu laa ci am alimaamul Bayhaqi tamit loolu la def bi muy rotal xadis bi da koo rotal ci buntu boo xam ni daf ne lim ci jublu mooy tere nit di taamu bisu samedi di ko woor bi mu rotalee xadis bi ba noppi mu indi benn commentaire bu mu ci teg ne xadis bi de dégg-dégg bi nga xam ne moom lañ ko war a jox mooy nit ki taamul boppam samedi rek coobarewu bu koo woor ndax nee na xadisu Juwayriya bi nga xam ne xadis bu wér la bu nekk ci saxiixul Buxaari ak Muslim yonente bi alayhi salaatu wasalaam bis ñëw na fekk ko mu woor bis bi mu woor mooy bisu ajjuma yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa tere woon nit ki di jël koor di ko jagleel ajjuma mu ne ko ndax da ngaa woor démb muy alxames Juwayriya ne ko déedéet mu ne ko mo ndax da ngaa fas yéene woor samedi mu ne ko déedéet mu ne ko kon dogal loolu ñëwaat na tamit ci xadis ummi salama yonente bi alayhi salatu wasalaam waxoon na ni képp ku fas yéene woor ajjuma bul ko ber waaye na nga ko booleeg ajjuma na nga ko booleeg alxames wala nga boole koog samedi loolu kon di wane ne am na anam bu nit mën a wooree samedi mooy bu ko booleeg beneen bis jenn ci borom xam-xam yi ne kon nit ki bu fekkee dafa bëgg a woor yow mu arafa mu dombeeg samedi na bañ koo ber waaye mu boole koog bis bi ko jiitu muy ajjuma bi ñeneen ñi ne déedéet même loolu sax jaru ko ndax tere bi liñ ci gën a jublu mooy nga dàkk samedi rek ci lu dara waralul daal di koy jubloo woor ndax loolu des koy déggee sax ci xadis bi li mu wax ne illa fi mafturida alaykum ci wane ne bu fekkente ni am na lu ko yoonal nit ki jubloo woor arafa jubluwul woor samedi waaye arafa bi tombeeg samedi bu boobaa dina ko mën a woor ci anam boobu li koy gën a firndeel mooy sawmu daawud bi nga xam ne yonente bi alayhi salatu wasalam waxoon na ni koor gi gën ci kooru naafila mooy sawmu daawud mooy kooru daawud mooy nit ki di woor benn fan dog benn fan loolu la digaloon Abdullah ibn Amr bi mu waxee ne dafa bëgg a woor koor goo xam ne dafay continuer mu ne ko kon del woor benn fan dog benn fan te loolu la chaque nit ki bu ko defee dina tombe ak samedi waaye jamono jooju tombe lañ koy tuddee waaye du daf koo taamu kon xadis bi mu nes na koo delloo ci anam booba ndax ay xadis bu ñu ñëwee ci kaw ñu mel ne lu féewaloo nga jéem leen a lëkkale ba am ci dégg-dégg bu tax nga mën leen boole jëfe moo gën ngay jël benn di ko nootal ca yee sa des di ca yem te fii nii xadis bii di tere boo ko bëggee nootal ci yeneen xadis yi dafay doy waar ndax ak wéram dafa des yeneen xadis yi ñoo ko gën a dëgër kon loolu mu des na koo doyloo ci masala boobu bu ko defee ñaan yàlla subhanahu wa taala bu ñu waree yow mu arafa moom borom bi subhanahu wa taala mu nangul ñu suñu koor googule ñu xam itam ñun mbokk jullit yi ne borom bi subhanahu wa taala fukkeelu fan ci weer wi ñu nekk di weeru tabaski da koo def muy bis boo xam ne feet la ñeel xeet bi nga xam ne ñooy xeetu lislaam muy feet boo xam ne dañ ciy rey léegi ci li leen yàlla wërsëgale ci ay gàtt ñu tuur deret tudd yàlla subhanahu wa taala yëkkati kàddu borom bi subhanahu wa taala yëkkati turu borom bi subhanahu wa taala loolu yàlla subhanahu wa taala neen defal na ko bépp xeet boo xamante ni mës naa jiitu defal la feet bu mel ni boo xam da nga ciy tuur deret ci li leen yàlla xéewale ci ay gàtt ñu tey yëkkati kàddu borom bi subhanahu wa taala loolu yëpp di ko jaamoo yàlla subhanahu wa taala loolu moo tax ñu war a xam ne kon loola ñuy def ci di tuur ay deret ak deret ay gàtt jaamu yàlla la goo xam dañ koy def ngir di ko jaamoo suñu borom ak di ko taxawee ay ndigalam nekkul aada boo xamante ni day romb rek ñu koy def ak di xool kan moo gën a ëppale am xar
waaye jaamu yàlla la boo xam ni ngërëmul yàlla la ci nit ki di wut. moo tax borom bi subhanahu wa taala ne amul lenn ci xar mi ngeen di rey wala gàtt bi ngeen di rey luy àgg fa moom, du deret ji du yàpp bi, waaye ragal yàlla gi nga xam ne moo leen puus ba yàlla sant leen loola ngeen def ko, loola moom mooy àgg ca yàlla. moom yàlla buy fay loolu lay fay. jublu bi ngeen jubloo def li ngeen di def te yàlla tax ak ndigalu yàlla tax ngeen koy def, loola moom la yàlla di xool ci li ngeen di def. kon loolu la nit ki war a jiital ci li muy def. ki nga xamante ni itam dafay rey war na sàmmonteeg atte yi nga xamante ni lislaam tëral na ko ci wàllu rey. atte yooyu ak ay teggin yoo xam ne ma nga ca, nit ki war na koo xam wala boog war naa xam yi ca gën a fës ngir tënku ca ngar la muy def nekk lu yemb. bokk na ci mooy li nga xamante ni moom la ñuy rey di ko tabaskee di ko jaamoo yàlla dafa war a bokk ci bahimatul an'am. bahimatul an'am mooy ñeenti mbir yi di gëléem, nag, bëy ak xar. ñeent yooyu la ñuy rey. ñaar yu njëkk yi juróom-ñaar wala juróom benn wala juróom-ñaar mën nañ koo bokk daal di koy tabaskee. yeneen ñaar yi ci des benn nit moom moo koy rey ngir boppam ak njabootam, muy bëy ak xar. beneen bi ci des mooy mu nekk ne am na at mu tax ñu mën koo rey. at mu tax ñu mën koo rey mooy bu dee gëléem la juróomi at la, bu dee nag la ñaari at la, bu dee xar ak bëy benn at la. waaye bu fekkente nit ki amul bu am benn at ci xar, may nañ ko ci xar mu rey boo xamante ni te am na li xaaju at muy juróom benn weer yu teg, bu ko amee may nañ ko mu rey ko ci xar. beneen bi ci des mooy mu mucc ci ay ayib. mucc ci ay ayib bañ mën koo tabaskee. ayib yi ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam tuddoon ñeenti ayib la yoo xamante ni bi moom mooy ndeyi ayib yi. ñeenti ayib yooyu mu tuddoon dafa waxoon ne bu nekkee ci gàtt bi dootul mën a te tabaski. ba mu ca tudd mooy boo xamante ni dafa patt boo xamante ni bu fës la, mooy boo xoolee bët bi xam ne lii dafa patt, lu mel ne bët bi daal di tuuru daal di bënn ba tuuru, mu ne loolu patt bu patt ci anam bu mel noonu mu ne su ko tabaskee. bu boobaa dañ cay xiyaas, muy dañ cay natt beneen ayib boo xamante ni ci bët bi la nekk te mel noona. masalan buñ ne bu patt mënut a tabaski, mooy tamit bu gumba mënut a tabaski bu fekkente ni dafa nekk ci anam boo xam ne bu fës la. mu ne itam boo xam ne dafa feebar boo xamante ni bu fës la, mooy dafa dem ba feebar bi jàpp ko ba mu loof, mu ne boobu mënut a tabaski. bu boobaa boo xoolee bu feebar ba loof dootul mën a te tabaski ba nga xamante ni tëdd na fi mu tëdd ba buy jug sax dañ koy jàpp ngir mu mën a jug, mu ne bu mel noonu mënul tabaski. mu daal di ciy teg tamit boo xamante ni dafa làggi imma benn tànk bi làggi na ba buy dox day soox moo xam ne mu fës la ba bu àndoon ak gàtt boo xam ne dara jotu ko mu bàyyi ko gannaaw, boobu mënul tabaski. bu boobaa dañ cey natt tamit boo xam ne dañoo dagg tànk ba wala boo xam ne ñaari tànk yi tamit baaxul. mu ne itam boo xamante ni dafa dem ba yooy ba ràgg, ndax xëy na dafa magal dem ba ràgg ba nga xamante ni amatul yuq, ndax yàpp bi dem na ba wow koŋ ci biir, mu ne bu mel noonu itam mënta tabaski. bu ko defee dañuy xool ne yooyu mooy usulul uyub, mooy ñeenti ayib yi nga xamante ni moom ak yu mel ne moom ci dayoo ak yu ko ëpp dayoo mënta tabaski. waaye yu ko féete suuf yoo xamante ni yu ndawaan la yoo xam ne am na lu muy wàññi ci xarma du tere ñu mën koo tabaskee. lu mel ne boo xam dañoo dagg ci nopp ba tuuti wala ñu dagg laaj ca genn ko tuuti wala mu patt waaye patt ba feeñul ndax bët bi tuuruwul, boo ko xoolee sax doo xam ne patt na, bu mel noonu mën naa tabaski. waaye xëy na ayib ba nekkul lu gën, li gën mooy mu mucc ci ayib. ci loolu tamit la ñuy waxee ne am tàpp mën naa tabaski, ndax ñenn ñi leen dañ koy laajte ndax tàpp mën na tabaski. yonente bi alayhi salatu wasalam tabaskee na tàpp. borom xam-xam yi dañuy wax ne ci yàpp moom sax moo gën kuy, waaye kuy moo gën ci ne kuy moo gën a mat ndax dara jógewul ci moom. waaye tàpp mi boo ko xoolee ci wàllu yàpp bi moo gën a rafet moo gën a baax yàpp ndax liñ ko tàpp moo tax moom itam mën naa tabaski. mu bokkat ci ay atteem ba léegi ne nit ki buy rey dafa war a rey ci waxtu wi nga xamante ni moom lañ ko sant ne na ca rey. waxtu wi ñu la sant ne nañ ca rey mooy buñ jullee ba noppi, julluk tabaski gi ba noppi ci ngay soog a am sañ-sañu rey. ndax yonente bi alayhi salatu wasallam dafa waxoon ne képp ku rey laata ñuy julli sa bopp nga reyal, reyuloo ngir tabaski, reyuloo ngir jaamu yàlla. daf ne woon sax ku rey laata ñuy julli na nga reyaat beneen xar, beneen gàtt, ndax gàtt bi nga reyoon gàttu yàpp la rek, gàttu ndawal la. waaye koo xamante ni biñ jullee ba noppi nga rey, mu ne li nga def mooy jaamu yàlla gi ñu la sant te dëppoo nga ak jullit ñi ci seen doxalin. waaye li gën a tee mucc mooy bu fekkee imam bi dafay indaale xaram gàttam fi ñuy jullee nga xaar ba mu rey nga soog a rey, ndax loolu mooy mazhabu imam Malik ak imam Shafii. kon nit ki néggandiku bu fekkee imam bi day indaale xaram mu mun a xam kañ la rey mu bàyyi ba mu rey mu soog a rey, loolu moom moo gën a mucc. bu fekkee nag fa muy jullee imam bi du fa indi xaram, du gis, xamul ba xam am na xar sax wala amul xar, bu jullee ba noppi bu delloo këram mën naa daal di rey. bokkaat na ci itam ba léegi ci atte yooyu tënku ci tegginu rey yi nga xam ne lislaam jàngale na ko. teggin yooyu bokk na ci tudd yàlla subhanahu wa taala bu nit ki jamono bi muy rendi, tudd yàlla subhanahu wa taala mu bañ koo fàtte.
tudd borom bi subhanahu wa taala wax bismillah allahu akbar loolu mu góorgóorlu ba wax ko bu ca doolee ne allahuma hada minka walak lu baax la wala mu ne allahuma hada anni wa an ahli bayti. buy rey itam mu tëral gàtt bi ci wetu càmmoñam daal di koy jubal xibla. leneen la ci des mooy mu nàmm daas paaka bi ba mu ñëw ngir bañ a métital gàtt bi nga xamante ni moom lay rey. yonent bi alayhi salatu wasallam dafa wax ne yàlla dafa bëgg dafa taamu ak rafetal ci lépp mbir lu nit ki di def donte sax ab gàtt lay rey na ko reyin bu rafet na nàmm li nga xamante ni moom lay rey muy paakaam ba mu ñëw ngir mu noppal gàtt boobu nga xam ne moom lay rey te bañ koo métital. loolu bokk na ci teggi ni rey bu ko defee mu daal di teg daal di rey daal di tuur deret ja tudd turu yàlla subhanahu wa taala mu nekk lu dagan. bu fekkente ni rey na ba noppi loola nga xamante ni moo cay jóge ci ndawal mën na caa lekk mën na caa saraxe mën na caa maye mën na caa denc waaye bu mu ci jaay. bu fekkee nit da koo rayal feesal ko bu mu ko ci fay bu ko neexee mu fay ko ba noppi ci alalam yëkkati ci ndawal gi na ko lii maa la ko may waaye bu mu ko jël mukk naan ko kaay feesal ma rayal la ma fayee la lii ak lii ci xar mi ci gàtt bi loolu amu ci sañ-sañ. gàtt bi nga xam ne moom la nit ki di tabaskee mooy gàtt bi mu ne bi mooy sama gàtt loolu moo koy taayin mooy bu jëndee gàtt ne lii mooy sama gàtt moomatu ko. bu ko sàgganee woon ba gàtt bi dee dafay fay. bu fekkee gàtt bi dafa dee te du sàgganteem loolu moom mënu ci dara waaye bu dee moom moo sàggan ba mu rëcc wala mu dee daf koy fay. bu fekkee nee na li mooy sama gàtt moom ci boppam bu faatu woon njabootam du ñu donn gàtt bi dañ koy rey tabaski ndax du nekk seen alal ju ñuy donn kon loolu mooy wane ne bu xasee taayin la mu taayin ne li tabaskeem la moomatu ko waaye taayin bi muy ne li mooy sama gàtt bi may rey yéene rek doyu ci maanaam jamono bi muy dem di jënd ji am yéene jënd ji tabaski loolu rek doyul waaye fokk mu jàpp ne lii mooy sama gàtt ci mu wax ko ak mu jëf loo xamante ni tax na mu nekk gàttam bi muy tabaski loolu bu ko xasee wax loolu moomatu ko léegi tabaski la boo xamante ni da ko war a rey ci tabaski imma mu rey ko ci bisu tabaski bi wala mu rey ko ci ñetti fan yi nga xamante ni moo ci topp même bu rëccoon sax boo ko gisee daf koy daal di rey ngir yéenee ko tabaskeem boobu nga xamante ni moom la waroon rey. fan yooyu nga xamante ni mooy fani tabaski di fan bi ñuy rey di fukkeelu fan bi ak ñetti fan yi nga xamante ni ñoo ci topp fan yi lekk la ak naan ak tudd yàlla subhanahu wa taala ñu yoonalal ci jullit bi muy tudd borom bi subhanahu wa taala allahu akbar la ilaha illa allah allahu akbar walillahi alhamd di tudd yàlla subhanahu wa taala di ko màggal di yëkkati baatam ci loolu ci ñetti fan yooyu yépp mi ngi koy tàmbalee ci buñ ne suba la tabaski bu jant bi sowee mu tàmbali di def ay takbiraat ba ñetteelu fan bi bu jant bi sowee ci lay daldi soog a dakkal takbiraat yooyu nga xamante ne mi ngi ko doon def mu war ci jullit bu nekk mu xër ci teewee julli gi nga xam dinañ ko julli ci bisu tabaski bi yonente bi alayhi salatu wasallam ci hadithul barra ibn azib daf doon wax naan li ñuy njëkk a def ci suñu bis bi mooy dañuy julli lañ ci njëkk a def bu ñu xëyee ci waxtu yoor yoor dañuy daal di julli kon jullit bi war a xër ci génn dem teewe ji julli boobu ndax yonente bi alayhi salatu wasallam daan na digal xatta jigéen ñi nga xam ne dañoo nekk ci mbaax nga xam ne mënuñoo julli sax daf leen daan sant ñu dem teewe ji julli booba bu ñu demee ñu beru ngir fekke mbaax ak yiw ba nga xam ne moom moo fa am ak xale yi jigéen yi nga xam ne sax dañu nekk ci kër yi daf leen daan digal ne nañ dem teewe ji julli boobu ndax yiw ba fa nekk kon nit ku nekk war na xër ci loolu bu ko defee mu daal di xëy génn buy génn mu sangu sol yéreem yi gën a taaru ci ay yéreem daal di defaru laal gët dem teewe ji xéewal googu bu jullee ba noppi taamu nañ ci buy dem buy delluwaat këram mu soppi yoon wi nga xam ne ci la jaar ci weneen yoon loolu taamu nañ ko ci muy bis boo xamante ni itam bisu mbégte la taamu nañ ci jullit bi mu bégal njabootam bégal ay doomam bégal ay dëkkandoo ak ay jegeñaaleem waaye nag mu nekk ci cadre boo xam ne bu dagan la mu tënku ci li nga xamante ni moom la borom bi subhanahu wa taala bëgg bu mu wax ne dafay bégal njabootam rek ba tax muy dëgg ak ñoom ci loo xamante ni lu xaraam la ci loo xamante ni lu neexul yàlla subhanahu wa taala la nit ki di ci nemmeeku njabootam di ci nemmeeku ay mbokkam di ci nemmeeku ay dëkkandoom di màggal bis bi di tudd yàlla subhanahu wa taala di yëkkati kaddu takbir foo xamante ni toll na fa ngir xam ne ci jaamu yàlla subhanahu wa taala la nekk ñun suñu feet noonu lañ koy feetoo du ci ay mooy yàlla waaye ci jaamu yàlla subhanahu wa taala lañ koy feetoo ndax dañ jàpp ne feet bi feetu diine la joo xam ne dañ koy diinewoo di ci màggal yàlla subhanahu wa taala sens boobu la feetu tabaski am dañ ciy boole feet naam muy xéewalu adduna bi waaye tamit dañ ciy boole beneen sens bi nga xamante ni moom la ko diine ji jox yàlla nañ ko yàlla subhanahu wa taala defal ba ñu fekke ko ak jàmm te yàlla subhanahu wa taala nangul ñu lépp luñ ci def ci ay jàmm rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasana wa qina adaba annar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم ارحم المسلمين الميتين ونور لهم قبورهم اللهم اغفر للأحياء من المسلمين ويسر لهم أمورهم اللهم صل على عبدك ونبيك
محمد بن عبد الله عليه الصلاة والسلام وعلى آله وصحبه أجمعين.